Ni dangai hamsa bopa luma songgu dan ko. Songgu dan ko. Man man man. Man de yaula yo man man. Ko man man gitu dangai fafa. Dek fis kan sunda. Fuk apa nyet. Ci waxtane. Copite yi am ci sama dekk. Té amal ndérign askan bi rawadina xalé ba fekkone dama jiddu won atou 1990 na fekk kon heure yi ñu duwal ma ci neew ko sey dañu dañuy yéta dal tax yenen réew bu ñuy def comme walum seybu tel ara jëng may forcé comme tay ñu tay buñ ko sétané mën nañ ci yéewu baye I am a victim of FGC and child marriage. Jangum al Quran agli shariyatul Muhammadi wa harek esiptul la lo jang delu al azhar esiptul dem gusti. Tidak pun ada. Dañ leen tan bëggal seeni jabar ni du taw japp leen ko dëkk ci wala doon na dëkk bo xamantene royu kay la ñun daal sant nañu yalla ndax judd nañ fekk suñu parents yi bayiko kenn defatu ko te defaluñu ko ñun ñi tok defaluñu ci kenn